Senegenja, numéro 1 de l'immobilier au Sénégal. Madar, la magie de la propreté. C'est matelas de Lodolé, Noy, Tener. Vitalé, Mokoyor. Pat dentifrice Djamila, c'est Mouine de Fayouer, des reines nerfs. Tierno Amadou Gangé, tradi praticien bu mag bi karangé ba utum kayit dina safara new carton ak bép xétu non bu ngeen bëggé jokk ak mom da ngeen koy wo ci 77 418 68 81 wala 77 553 13 40 ak Tierno Amadou Gangé seeni jafé jafé dina safara Mikoni, l'élégance aux couleurs du paradis. Connectech, numéro 1 de la vente en ligne de smartphones au Sénégal. Sénéweb, le Sénégal dans le web. Hijab Store, au Zahra, vous rend fort comme un rock. Symphony. KND Makeup, votre satisfaction, notre priorité. Universal Negoce and Trading Automobile. Chikacha. Mamma Mia. Kabylie. 6.9, la marque de l'élégance. Ak Sivo, Nolim Dimay, Sinsiri, Infidèle. Mais man damay bëgg jommi wala lan dama doon dem ci cuisine bi après ma gis muy def teng message ma puma nang ko faté quoi xana xamone le téléphone est privé je le sais toi aussi chérie xamna lool oui ma andil téléphone bi andil non dama doon jox sama nday j'espère qu'il n'a pas vu les photos. Photo est sexy quoi. Ok. Ah. Moi je crois qu'il est temps que j'ai Facebook et Instagram pour être à la page. C'est ça. Ok boss. Mais je dois finaliser les plans d'ici demain matin. De toute façon, je fais la correction du dossier que j'ai fait pour me parler. Mais si je ne parle pas, attends, je ne parle pas trop, mais c'est vraiment... Mais bien sûr, non, je ne parle pas. J'ai mon ordinateur à la maison, je vais y travailler le soir. T'inquiète pas, j'ai rien. De toute façon, je te confirme le voyage demain. Mais il y a qu'à Nani, mais cette fois-ci, je suis venu à Ande. Ah, là, nak boss, il faut que je demande l'autorisation à mon très big boss, bi nga xamné mo nek sama met. Man boss, ñi lan? Passe-moi ñi lan yow.
ñina mo yabu ma sa xamanté nañu ba pass mako mo wax ak mom am Adelaide allô ñi lan oui ma Adelaide xolal buma yab deng yow ki joxumako autorisation tay joxumako autorisation suba en plus semaine bi ñu nek moy suñu anniversaire de mariage yow oui ma boy dem demal rek té nga bayil mako fi ñina ñu dag may fi ak sa jëkër ni xana saño lolou kay la yaakar demal rek nak te nga bayil mako fi way oui ma blague à part gis nga Maysa il faut nga bayiko mu ñew parce que gis nga dossier bi ni yott ni techniquement mom kasse momako meuna gérer japp ci rek ngir yalla xamantene sama xarit nga non degal non mais dama lay togn rek sa jëkkeur mom yow la nap mom jarru sax ko koy wax parce que mom bu mu tok say wax rek lay wax donc leer lool mom leer na ci bop ñep mom pour Maysa nop na ñi la ni lool mom pitti sax mom lañuy sabé té nga baye sa dof lu bi li wala wax xamoko bu baax oui ma légui xam nu ñuy def suma joggé voyage sax yow damay organiser ben dîner sama kër yow tamit nga ñu xamanté ak sama jëkkeur ku bon nga bima sey ba tay mëso dëgg sa tank sama kër wa d'accord OK y a pas de souci gros bisous ma chérie allez ciao ciao attends je te le passe bisous Adelaide allô boss wa comme légui mom amna validation bi ba paré kay on y va quand vous voulez wa d'accord kon ñu def nonu allez bonne soirée et à demain ciao wa oui mais bébé do tek sa bagage yo tamit ñu tok sama wét ñu war rek nak yo tamit lool mom lu neex la mom tek ni Voilà, maïni. Bon. Mais bébé, tu peux encore décliner. J'ai fait une réservation d'hôtel à Sali pour le week-end, pour nous deux. Tu peux décliner. Non, bébé, tu as mis Kraoul, le travail avant tout. Mais bon, oui, meuf. Balme pour tout à l'heure. Franchement, j'ai mal réagi par rapport au téléphone. Non, du tout. Vi xolal tegal mané man ma warul lal sa téléphone non parce que le téléphone il est privé n'est-ce pas voilà dis-moi may photographe yu ma gis biir kan mo def lolu bon lolu ben photographe mo mbay ak bolé lone par rapport que suñu dernière affaire biñu warono def xam nga rek suñu shooting yi tout c'est bon en tout cas il est bon. Il est très bon parce que la lumière bi doyna tu vois ja film ci def plan bi num ko jele vraiment c'est un pro ah ay tout rek yang ci nice bay toy wayo sax lan nga xam ci photo bu moy wax waxu lumière bébé doy nga war dé man on na ay dé c'était ma passion yu ngeen nek xalé sama yaay ma tan rek sino ganti mam photographe la na ron nek li dé mom ya ma koy dogo wax tay ak lan nga ma waxatul yaw Dara, dañ fatou yoy yeb. Tu sais, j'aime ma femme et j'aime tout ce qu'elle fait. Ni wax ni dernier de. Ouais, mais c'est parce que c'est vrai. Ñani mom. OK. Dal bu ko yone day nek di tambamalo rek quoi. Kabo. Ya nu Capo, grand pâté. Nagawa. Yo, y'a Jof Mariam numéro Ousmane. So, oui. Oui, grand. Numéro, qu'est-ce, ça, il n'y a pas d'atelier, il n'y a pas de Mais nous, demain, nous, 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 Non mais grand nak yow ya mo won tegal xam man sibuma ma boy bi dama dem mu laaj ma Ousmane quoi ni na xamna ko maniko waw mu ne ma jox ma numero may xalat ni boy bi genn 50000 jox ma grand ak sama projet yi mako jox mais man xawmo ni numero kesse dina ci yeengal nonu ma ngi yes lu de allez ya amul problème bay mo wax ouse ni ko yow ya ko jox numero lan non grand nga bëgg ma delu tole salu grand bu def lu lolu mom xolal comme ciowli fayna dimbali ma ci rek sinon projet yi mo commence boy is mom la jox 50000 sax parce que daf mo jox rek
ma jox ko pour mu jogal ma bit mais boko waxe lolou damay delu damay ñibi boy situation garage bi ni mu mel essence bi yow gis nga ko man ak ouz mel ñu won nonu ay deug paté sama granga mais ñibi kaw la dina metti de bokoy wax may ñibi dimbalima rek bay mu sedd bu mu ñibi quoi man ci job bu yaatu mu la waxon yow sama granga dimbalima rek ngay kaw la da fay deuguer quoi tolul do ñibi amul problème non ah moy ay insérer ay bidi yeb jaratul degu man damay ñibi ouz non man damay ñibi kay yakku na mom fi ne mom sahé oh suba ba légui ma tok fi mbay nga aju ci kaw ak doud eh manké na dé 30 minutes duma fi togaat wa ki do sama xarit bi eh ah buma né ki do sama xarit bi dé sax mi ni yak man ci mim rew suba ba légui ma tok fi ni rek melni estati nga aju ci kaw man touti do ma fi fekk dalal ba jam sama kër gi ngi wacc ba zéro est ce xam nga né ya fi man ci mim rew gis nga conseil yi ma jox dama ko appliquer à la lettre instant bi keur gaangi sous ngani na sous ba zéro chaque jour néna la man xajuma ci radio ci télé rek la xaj ñor ko bu nga bari titer simple lo dara abdou dal instant bi may bumi luma wax lolou la luma bëgg lañuy def heure buma ko bëggé ak nima ko bëggé shayna sama garde-robe may defa ba mbax di nga ray doomu jambour de non la sax ndax man luy nugg wala luy sedd bëgguma ci dara na tang jeur yam ko conseiller de xam nga xalé dañu capable coupable criminel fokk mu mark sama empreinte nak doom yaay man sax waxuma lolou ani abdou abdou yewagul lu xew waxi souleyman tay moma fi indi da jam grawo charna la naga suba ci sa wa sante yalla grand dama bëggoon ñu waxtaan 5 minutes rek ñu waxtaan baté pour nga dégg dëgg man awma lu may wax ak yow ndax nit dëggula ci xam né nañu al haqq walaw kana muran donte da ngay dé da nga wara wax dëgg té li nga def metti na ma torop xalé bu jigen bi nga jox sama numéro mu dima keul keulé dima def lo xamanteni man musul nek ci suma xel té bagage yoyu buguma bu may dal ci nit parce que dafa am lo xamanteni lool la gëm lool lay dundu est ce xam xalé bu jigen bi luma def dama dem ba kërëm woma fi dépendance né ma yow ya ko jox sama numéro ma dem ba kërëm fouté ko comme niko ndayam juré deug la des fois nit di nga tollu fo xamanteni doto meuna teyi sa bop mais bu sa xel demé ci yalla bo moytu lu bari meun nga ko effacer gis nga bima joggé ci lolu ba légui da fay commencer di travailler sama bop mu metti ma torop ta ken teguma ko ko dul ko grand problème bi xam ma lan xalé bu jigen bi man joxuma ko sa numéro su waxé lolu day wax lu ko neex xalé bu jigen bi capo moko jox sa numéro capo yo pati loy wax di capo mo jox sama numéro xalé bu jigen bi non mais lolou du deug yow et puis pati yow ki woma fi ma taxaw décrocher ko mune mam pati moma jox sa numéro tay nga ñew taxaw nan ma capo mo et puis capo nan la ma yabé ba di joxé sama numéro ñetti facture ñu téglé kër ga ba da no couper ni suma dang dangi wut ñew jox sama yaay eh sama yaay dafa melni jamine bi mu déssé xolam mu dé won saxako gën souleyman xétu bonam foko nat wessu nako ah yow tamit dëkk bi amul xaaliss ta jank xamné ni souleyman du lé négliger muko yow timbali ma dëkk bi bu metté souleyman da ko yek souleyman mi ci parkinu auto yi koñ ba koñ fi ku fi dawal auto bu rafet souleyman la ko jaay xana kay neel day samba alar all bi diko geureum ay bab abdou mi non ma ngay may titel sax de abdou mi la duggal ci keur gu yanj gi ku fi ñew naw lo la auto bu rafet bu ñëk geenn jox na la tek la ci volant ba nga dem def lu la saf raqu vay day rek la la def umundati ngay gënti jongoma calme toi jëru ngay nekk fi di mer c'est pas la peine legui baye man may yek
xol lu nek ci kaw ma jox la nga régler problème bi fi la koy xaar ba mu yew ma ñaxtu ko lima metti ci Sulayman wa baxna kon baye mo wol la ko togal do dem may jup fo jëm dumay ñibbi yow sax lan nga def Abdou ba muy nelaw ba heure bi djel ko ma ak yoy wax de dano yag instant bi mang koy tegal lu metti dikoy tegal ay combat yu doy war ak fi dem tol duma nang ben xal duma koy keufal yaw he fimne li ngay dawa bari wuy ma bo nefut rek ma ba set man dem na djel ko ñaan ma jam de man c'est un grand capo compol xale bu jigen bi man ma fa envoyer capo pour mo tépané ko bi capo démé fofu ci lako xale bi jaay prek xama tagal ko ay affaire xaliss jox ko wéccit xama laaj ko sa numéro mais capo du sud dara parce que man mi ko envoyer suma ko waxone amana ko bu démé dina xam nu muy doxale grand ka mo wax la xale bu jigen bi fu na top na ma fa pour mo jox ko sa numéro ma bañ li tax bama envoyer capo lolou moko andi mais grand capo defu ci dara capo yonam ne capo bu ci defé dara tay du fanane dakar dama koy renvoyer légui mu dem kaw non grand non salum la jëm légui ni non non grand et puis non mais attends mais ki daf ma yeb wala lan la grand ma la ñaan capo deful dara ba nonu mu sedd mais man dina xam nu may def ak mom xala bu jigen bi parce que limu def ni man la gëna naxari parce que grand man ak yow niñ melone ci garage bi ku na xam su démé ba fan yi ñuy rombanté nuyo sax doom ko def man naxarina ma quoi cër bi ma jox man mom la la délo boy bi djubul t'imagine grand xam la la ma xalé bi jigen bi wax néna mënu teud ci lal sans goor nit bu mënu teud ci lal sans goor té amo jëkër koku dootul tagati tankam ci garage bi li ma la ko wax wa d'accord dégg na li nga wax je pense que ginaaw ay jamm mais nak meun nga ko baña dakk comme sa client la non grand koku il faut ma dakk meun nga ko baña dakk tamit parce que fi luñu meun ta défar amul nit bu démé ba tollu ci situation yu mel non ça veut dire que bëgg na ko dimbali te comme yow mbokam nga xaritam nga te jégué ngeen war nga ko meuna jappalé ndax fi lu fi yaqul lu né laaj nañu défar ko ma joggé gisuma la ça va cheikh nélo nga bu baax ah man kay dama yakaruna dama dé wa yow gis nga heure bi jot non nga ma yeyo tamit nak ah dédé yow tam tax ma lay tayé sax karim wona la waye dama né ko da nga nélaw grâce moutine fa baax ci goor mais xam nga lan mo xaw metti bop mo may yé fan yi amo garab ci bir ba kimay dégg ci souf du dama dama la kay waxu Souleymane moko fi indi won nak waye lima wax lepp j'espère que yow neko ci yoyu lu dal Souleymane badiam dafa ni apo anam bu yewate mon moko naxte dama son oui ma bayil say ay jini ki dafa sof bari ay joy way ki yow rek ya mu dara ci mom gis nga sofi ñi agone ak man touti fi la koy teum teumba ki nak sama xol la de yoy mom bam ci bok bari na joy torom nak kare na deret mais yoy mom ki dafa ha yow ki mo metti xale bi dafa melni comme ko am ay ram ki xolo yi sofi mo gis ko wala mo tey ko rek mu commencé yu ko man jom demande même est ce que ki mako jur sax jarna la te nek fi wax ni yep non xolo ki da fay yok stress te man munu ma supporter ay joyu xale ah ci sa do da fa metti surtout nak goudi gi damay tourner chaque 30 minutes ma dem xol yeketti tek ma fa dem da fa compliquer xale bi en sa yi mom yalla adeli ngaaw ñibi ci rek mo meuna nopali ko quoi est ce que du adeli nga ndam yow ki 2 jours rek la dem ti nga commencé joy man bo meuna nak ñaari bébé de waxna la ko nak bon adeli nam na ko ni mais bon j'ai l'habitude hein Adelaide, il me voyage, il faut beurrer. Chaque un mois, je voyage. Et on dit que c'est l'or.
Yo bash sa jamba di voyage nga ne tu as l'habitude. Yo bash est amo gien. Sofia nak yow tong. Da nga xol mo ba sa xol sedd nan ma dakh amo gela bi ken xam. Ni nga waxe kat sama jamba j'ai l'habitude. Goor ñi dañu gaaw ci deuxième bureau te xalé jigeen yi nga xam ne jëkëru jambo la ñakam ci. Man xol doxuma ci yoon. Hmm. Taluma ko sax. Te xol soxla wu man dara ci biti j'ai tout ce qu'il me faut ici. Hmm. Voilà. Baxna. Baxna xam nga man xol même sama bureau sax. Tu sais que sama collègue dañ nan dama ragal adini te xamuñu lu xew c'est que daf moy topoto topoto bi moy topoto moma neex ah baxna je ne manque de rien du tout viens te xalé yi xolo yamuñu fi adelay ya ko wax de gëm na la bon man sax dama wona dem sanguñu xamna sax yi mom xey na xul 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 ok kon dawal dag mako ru sa wax je sais ma lay xal wax baxna non Souleymane du def lol Souleymane ñamul lol Souleymane mag ji rek la bëgg lu mu am lu ne magam jé ko kan gis nga daba daba bari wax yow la xamul luma lay def rek mais ñoom ci kër gi sax neexuma bari na wax mën na sos mën na wax lu yoonam neewul bo démé mom mo bëgg xaaliss xamul nu muy def rek mu sos ay sos diko wax Souleymane mel nonu xamna Souleymane bu baax gis nga daba fa mu jugge bawu fa jamm indi wu fi jamm fa mu jëm dug fa yob en tout cas su fekke daba lu mu wax lepp dëgg la j'espère que yow neko ci yoy ndax nak ma xamal lu tuti dina toléré lepp bamu dess doxan rawati na nak sama alar gis nga bes bamu la jappé ngay doxan dama lay ray muy dama ni gumba talna lenen ludul tebitel gis nga man ni korok bama dalé ci yow la garé garé la def djel tiabi jak borolok yak ya cey dem yépp ama gaay dañu sanni geej man dama lako jox merci bi tass bay mak daba way en tout cas sama mi neexna de Bachir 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 c'est ta femme tout l'or du monde pour être dans tes bras. Une seule nuit, ça suffit. Qu'est-ce que je t'aime, Bachir? Bach xol waxal sama mu xolal ak poubelle yi way 307 wa 307 xolal mako fofu ba na la jox yow mol de Rijal way grande naka mu gën wa naka mu grand ci lo ne nice naka job bi ba yang ci jaw may sante rek naka affaire assalamu alaykum gay la yende wa may naka mu yang ci affaire wa may ci bagage ya door mu dal naka mu naka parking nak sante rek ñu ngi fa di goor goor mais nice hein waaw da soxla na la de ah waaw ah d'accord am ñew wa may naka mu grand nice hein yaangi doxal waaw mais may yes legi xolal dama am ben waye bu may jaay ben auto fi waaw bu bëggon andi auto bi nga xol ko mais bu ñëwé nak lepp nikel auto bi moteur bi mo xawa sonu tuti rek mais grawul nonu quoi si mais grand yow auto bu am problème mom no koy jaayé mëno jëma gérer panne bi gayen mais indi auto bi man ma défaral la panne bi boy suma ko waxé né auto bi dafa am panne bu ko jënd mo tax mo ñëw gis na xolal défal mo lolu jaay ko yëkëti 200000 jox la 200000 non mais vraiment lolou mënumako quoi 200000 mom mënumako défaré affaire yoyou nonou ba paré tamit xamane du lolou sax quoi mais
lolou pour ma def ko dal sama xol moko dul nangou client bi taxaw na day fay legui yow comme na nga xeb 200 na ci doli 100 moy 300 mais grand du problème xaliss affaire bi du problème xaliss bi re boy lan la boy xam la moy problème bi man ma munta lek xaliss bu lew boy yow fi kan mo fi wax affaire bu lew ñu ñepp du jubli dans suñu doone lek lek fi bu gane affaire bu lew non grand bu gis sa bop waxawuma nonu man dama la bëgg wax ni la man luma li mayul ak li soxlawumako té tamit lepp lumay jox samay njabot damay bëgg mu lew boy lool rek la fi lek lu lew wa mais grand lolu wax deug yalla mo boy yow man mako def sax ñew ci yow quoi xam nga xaral ma wo ñom paté yow ñoo la gëna nek géré wa d'accord sama rek di nga liggéey ba sonu mais do am dara quoi d'accord bu la neex baay mu tiaj ñom paté paté gis nga wërsek yalla moko yor non boy dina yor baay ma gis paté baay mo paté xam nga géré ak mom paté parce que da ngay waru quoi li nga bëgg mu ñu nek grand té ko ci yoon waara ki ñewugul commander en ligne sur www.6.9.sn 6.9 la marque de l'élégance. Qu'est-ce qu'on a fait Bachir? On a fait Adelaï. Bachir, dis quelque chose s'il te plaît, qu'est-ce qu'on va faire? Sophia, tu sais ce qu'on doit faire. Tu sais ce qu'on doit faire. Ce qu'on doit faire, et on n'y peut rien. Tu sais? Bachir, dis ce qu'on doit faire. Je ne veux pas que tu te dis. Ce n'est pas ce que tu veux. Duma malaka ñun ñaar on avait envie de le faire et on l'a fait, c'est fini et je suis sûr que nekuma le premier mec bu jaar sa kaw ngeen di dox ba sonu taxawal ba sonu ñew fi di def ay lu ken xamul j'ai Adelaide, comment je pourrais la regarder dans les yeux? J'ai connu un nouveau mot gis nga xam nga yegale ben affaire Adelaide, su ko yegge ya ko wax deng e affaire de nop yoyu djel ko nga tek ko ci souf man nit rek la dama may désir di am lumay yek deng yow fi ngay nek ci keur gi dima charmer di sol say mini di sol say yu ken xamul ñu def ko paré ngay nek fi nan da ngay joy sa rangoñu seytane yi la bëgg nga lem ko fomp ba mu set te nga genn nek bi deng ma day ba ci ko yoro da nga bu wata tere sa joy yi moma yeungalul deng yow nak ngay xolé sa jëkëru mak nan dang koy nop ay topal fele way li tam ngeen ko yeen ñeppay am vous êtes toutes pareilles goor bo leen gis bëgg duggu ci mom instant bi yow ya mu piégé waye man nga fi fekk té buma la ko waxat nak dama bëgg nga genn neeg une bonne fois pour tout bébé wa lo xat ko lek do fay télé bi nga ñew bébé ma me tout rek ma ngi ñew légui émission bi jeex Menokul
ice cream yu jugge say xarit yow yang may booster amna ay limit man may voté yow tamit te voté kon sa wote bi yeb li la mais fi ci mbaka bes la fi gis de lepp la changer djum sama yu bes fasiyena la begal beggo jamm dal yi musuma ara ngay vente privée xep na vente privée ci wa même ma la xoss ñu def gawa ñu tan sa bu la neex do dara metti ma takkal la ko bébé. Non, togal, togal. Togal, da xam lo bëgg ñu waxtaan ci. Waxtaan heure bi. Togal. Bébé. Da fa am lo xamanteni dama bëgg ñu waxtaan ci. Te maman bi moy maman bu idéal bi pour ñu waxtaan. Abdou. Heure bi du heure waxtaan. Heure bi heure leneen la. Du ma defal sama ci mukaay yu bes. Fassiyena la beugal nga nan ma ay dañuy waxtan wa mbeng yow nit nga mbeng yow est ce que nit nga ouais mais mbeng yow est ce que tu penses à ma santé yow dal lo neex rek yow fassam bu ne jambaté na fassam bu ne bobu ba légui ma ngi jambat limay metti mais pourquoi tu cherches pas à xam lan moma dal ak lan momay metti yow dal pour yow seyral rek la mais yow lay melni promoteur ni way balla gay modlo sax tek nañu sen ngem ba way man dama beureul sax dama ko talul beureewuma taluma mbapat bay beure waye lan la ni
sa changement bi ak gaaw dama son voilà mais yow abdou sa problème man def sa bané rek motax ma def li yépp waye nak comme nu ko gissé amu ben problème xala mo nak may def yow sa radio eh fa bébé bébé kay tay waye comme mucc na ci tay rek mo xam xam fu mu jëm ak jigen ci rek Est-ce que nous allons après nous des photos? Non, non, Oulda. On a des photos à prendre. Écoute, je suis tout à toi. On peut commencer quand tu veux. Tu penses qu'on pourra faire les photos avec cette tenue? J'espère que je ne suis pas en train de rêver. Oh non. Débattons. L'amour justifie-t-il un tel acte? À vos claviers. Sénégindia, numéro 1 de l'immobilier au Sénégal. Madar, la magie de la propreté. Sien Matelas de Dodolé, Noy, Tener. Vitalé, Mokoyor. Pat Dentifrice Djamila, Sey Bendafayouer, des Rennes-Ner. Mikoli, Connectech, numéro 1 de la vente en ligne de smartphones au Sénégal. Sénéweb. Abtierno Amadou Gangé, Sieni Djafé Djafé Dina Safaro. Hijab Store, au Zahra, vous rend fort comme un rock. Symphony, KND Makeup, Universal Negos and Trading Automobile, Chikacha, Mama Mia, Kabylie, 6.9, la marque de l'élégance, Axivo, Nyolendon May, Sensiri, Infidèle.